salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar gars yi like la vidéo ñu dem teewlu ji Cheikh Bara Ndiaye borom def gis jàngat bi nga xam ne am na ko wala sax wax yu daw yaram yi mu wax si entre làmmiñu daaru ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Touba ak oustaz Thiep ku nekk xam na ne ni ki démb tribunal grande instance bu Dakar fa lañ leen doon attee daan ki nga xam ne moo di làmmiñu daaru ñetti weeri kaso daan Ndiaye Touba ak oustaz Thiep ku ci nekk ñaari weeri kaso yoo xam ne dañ koy tëdd si ay propos yoo xam ne yëkkati woon nañ ko si benn bërëb bu ñu wax ne dafay nangu ñaan ñu yëkkati fa ay kàddu nag kàddu yoo xam ne dégguñu ñu tudd tur mais ci li ñu njort wala li yoon njort mooy que état bu Sénégal lay waxal la ñuy waxal voilà waral nag ñu condamné woon leen jamono ji yóbboon leen en garde à vue actuellement nii maanaam ñi ngi si loxoy yoon voilà. Cheikh Bara nag dafa def benn analyse si bu njëkk maanaam fi nga xam ne fii la làmmiñu daaru jaar ak oustaz Thiep ak Ndiaye Touba ci procès bi nga xam ne moo di procès Pastef ba agsi fii tey nan dem ñu teewlu Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si jàpp gi jàpp oustaz Thiep làmmiñu daaru ak Ndiaye Touba gars yi like la vidéo dama bëgg ngeen teewlu ko du début jusqu'à la fin feeba ma defal leen jàngat bu extraordinaire like la vidéo. waaw làmmiñu daaru Ndiaye Touba oustaz Thiep wallaay ñoom ñett ñëpp bi ñoom jomaay génnee ak Sonko dafa fekkoon ñun ñu tàmbale woon a campagne ca début ba waaw man lan àndal ba campagne bi jeex oustaz Thiep dernière campagne bépp da koo feebar te ay borom kër yu ndaw lañ. gis nga su bëccëgee da ngay gis ñu dem taxaw ci wéef yi wala wari bi di dugal dépassu kër ga dégg dañoo ay borom kër yu ndaw la ñu yor ay kër maa ngi fàttaliku genn guddi goo xam ne Ndar la xaw ma Louga ñu fanaan maa ngi dégg oustaz Thiep di xulóog jabar ji barki sëñ Touba li ma lay wax nii loolu ma gën a frappé naan ko xam naa jabar ji da ko ne da ngay taxawaalu wu ma damay liggéeyal sama réew li may def nii yow yaa xamut lu mu doon bu ko tuddee taxawaalu damay liggéeyal réew mi billaahi jabar jooju sax dañoo mujj tàqali ko te jàpp waaw du ma ci wax yu bari mais mal compréhension ci fi oustaz jëm loolu leen tàqale maanaam nit ñii wallaahi lasim ñoo gën a sonn ci jomaay ajjuma saw wallaahi lasim ñoo gën a sonn ci jomaay fuuf Mimi Touré ñoo gën a sonn ci jomaay fuuf Ousmane Baro ñoo gën a sonn ci jomaay fuuf mbooleem ñi ko wër mu di leen teral ñii ñoo ko gën a sonn ci ñoom mbooleem ñi ko waxoon lu bon naan ko salafiste célibataire Macky Sall ma ko tëj Antoine ma ko orchestré Bassirou Guèye comme mën a doon seetal jomaay ñi ko toroxaloon ñëpp wër na leen ba gis leen teral leen mbooleem ñi doon sonn ci ñoom tàmbalee naa ko ci Sonko ba ñi ko wër ñi ko ci doon sonn ci ñoom gën a sonn ku gën a sonn lay gën a toroxal man nag nit kuy doxee noonu moom benn modèle la ci réew mi maa ngi koy doog a gis koo xam ne ku la teral nga toroxal ko ku la toroxal nga teral wëlbatil bagage yi bokk boo mënta delloo bagage seet nga wëlbati ko nag maanaam nit dana sonn ci yow coono boo xam ne wëratulaa def lu la naqare ndax dalaa teral te fayagoo ko arab yi de bu la nit masaan teral ba ci say sëti sëtaat dañ naan diw daa defaloon teraanga te delloo guñ ko teraanga jëkkoon mënatuñoo seq ak moom dara luy lor waaye gone yii de musumaa gis jomaay remercier leen musumaa gis mu wax tudd leen musumaa gis sax mu nuyu leen wala mu fatawoo ak ñoom wala dara kon boo demee bañ ne la sax booy yi de yow la ñuy waxal te bu amoon benn porte porox ndoll sax war nga ne leen dogal naa leen gàtt ci ñii duñ wax ak man ci lii ndax dañ maa defal dara te man jomaay defal ma leen dara jomaay lu mu defal làmmiñu daaru jomaay lu mu defal oustaz Thiep te pourtant ànd nañ 2 ans yoo xam ne jote wuñ dara wallaay la sim jomaay ànd nañoo moom 2 ans yoo xam ne oustaz Thiep boo waroon gis téeméeri vidéo yu mu koy défendre boo waroon téeméeri vidéo gis làmmiñu Touba làmmiñu daaru di défendre kii Ndiaye Touba noonu pourtant biñ koy défendre musu leen a woo musu leen a may xarum tabaski musu leen a may crédit musu leen a defal dara waaye gis nga bi ñu amee problème nag day mel ni ñii moom ci lor dong lañ nekk affaire bi nag lépp làmmiñu daaru dong la moom la mere gis nga asura ba mu ni tipp aw saaga jëmee ko ci moom xoolal asura liñ ko wan ci nguuram gi tëj nañ ko ba tëj ko ci hôpital yi dofi parce que làmmiñu daaroor yii muy bal yii muy dóor bu leen yaakaar ne maanaam sa waay da koo déggut sa waay maa ngi la koy wax fii saa bu xëyee ci réseau yi lay ne lu ko waay wax dégg na ko bal yi ko làmmiñu daaru dóor nag la mer yooyoo andi yii voilà sama gars yi je pense que dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara yëkkati na ko nekk na kàddu yu daw yaram ndeysaan yoo xam ne képp koo xam ne gor nga te sa yaram deretu gor moo ngi ci jàpp naa ne sa yaram dina daw si kàddu yooyu noonu kon
ñett ñi liñ leen nangul mooy ñu sonn lañ ci projet Pastef voilà mais nag man dafa am position boo xam ne man si laay taxaw te tout le temps képp ku ma si analyser si loolu laay taxaw mooy que nit waroo def lu lay xeebe wala ngay def loo xam ne ëllëg daf lay jural ay jafe-jafe voilà ku nekk xam na ne président Diomaye moom ñoom ñii ñoo àndoon di xeex bokkoon benn projet doon xeex loolu dama koy nangu yaa ngi dégg bokkoon benn ambition mooy lan ñu dem fal Ousmane Sonko en 2024 loolu suñu borom dogalu ko Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moo fi sës président Ousmane Sonko jël ko wekk yaakaaram yépp si moom dénk ko réew mi mu wëlbati ko def leneen kon li baax li nga xam ne man moom laa doon d'accord mooy ñu àndandoo fàtte lépp raxasaat parti ba bu ma nee raxasaat parti bi mooy ñu xam ne li passé woon le passé c'est le passé je pense que loolu la tubaab wax kon li des mooy ñun ñëpp dañoo waroon ànd focus bañ a wax dara loo xam ne daf ñuy indi ay tooxi doona voilà jëru ko sax jëru ko dëgg la ku nekk dina mer nit ñi daan gisee fu ne mais àndal sa conscience nga bañ a wax loo xam ne ëllëg daf lay dugal ndax je pense que yaakaar naa kàddu yi ñu yëkkati état dafa am doole voilà kàddu yi ñuy wax nii tey ji mën nga ne tudduñu tur waaye nag dañuy wax ne junj doy na borom xel voilà tudduñu tur mais état dafa am doole lépp lu mu bëgg si yow kenn mënu si dara kon fexeel di wax loo xam ne buñ la si jàppee yaay am dëgg si kanamu yoon waaye wax loo xam ne buñ la si jàppee ala kulli xaal xam nga ne doo si am dëgg jëru ko ndax lii dafay indi li nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon wax di wax ne bu leen tombé mukk si seen ay pièges maanaam bu leen wax dara loo xam ne daf leen dugal wala ngeen wax loo xam ne maanaam mun leen indi li nga xam ne moo di justification te lii loolu la jur mooy que da ngay wax loo xam ne yow sénégalais yi nga xam ne ñoo lay défendre ci boppam xam nañ wax ji fa mu jëm waaw duñu am dara luñ la ko mën a layale ndax xam nañ wax ji fa mu jëm voilà donte tubaab preuve la bëgg tudduñ tur ak yooyu mais dañuy wax ne junj doy na borom xel je pense que waaw nit ki nag yonent bi dafa wax ne nit ki booy ànd ak moom téewul na nga ko wax dëgg waaye sama xarit la rek lu mu mën di def moom baax na déedéet kon Ousmane lii dafay lan lay indi firindeel mooy wax ji Ousmane Sonko waxoon mooy que ñii li ñu bëgg mooy toujours ngeen wax loo xam ne daf leen di dugal ba luy nërmeel projet bi wala itam loo xam ne dafay tax Pastef jëm ci ginnaaw te ku nekk xam ne Pastef c'est un projet boo xam ne tout le temps ci kanam lay jëm ndax Ousmane Sonko di mel li ko yàlla def na ko ba noppi min def mënu ci dara loolu nag moom moo leen naqari moo waral tey jii lépp lu ñu xam ci lu ñaaw dinañu ko wax waaye nag yéen bu leen tontu te xam ne yàlla moo fi nekk voilà ñoom nag lii ñu nekk je pense que kenn yéenewu leen ko wax dëgg yàlla buñ sañoon ñoom ñëpp dañuy génn fa ñu nekk dem ñibbi ci seen ay kër dëgg la tudduñu tur man nga ko wooy noonu waaye nag ce sont des cadres yoo xam ne même pas buñ ko jëmlewutoon ci état sax dañuy wax ne ce sont des mots yoo xam ne c'est inacceptable ci ab jullit boo xam ne da nga ko yëkkati di ko jëmee sa moroom doomu aadama même ku nekkul jullit sax waroo ko yéene loolu voilà ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañ yàlla kese moo xam kan moo gën si ñun kon tout le temps lépp lu ñuy wax nañ ko seggaat ko xoolaat ko bu baax a baax ba nga xam buñ ko waxee duñu indil benn jafe-jafe voilà mu nekk loo xam ne en tout cas war nañoo bàyyi xel bu baax a baax lépp lu ñuy wax ndax ku ñëpp di déglu da ngay xam la ngay wax voilà ndax bu ñoom ñett ay ndaw yi Sénégal lañ de nekk ay jeunes dëgg la waaye nag nañ xam ne ñu bëree leen di bàyyi xel ndax fi ñu toll ci Pastef ak fi ñu toll ci Ousmane Sonko seen avis ci commentaire yi jaa ngeen jëf